xoolal no fes yokkal ma tuuti voix bi nga wàññi ma tuuti musique s'il te plaît. Ok. Bonjour. Alright. Wow. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous sous le parasol, lunettes de soleil, boisson fraîche. Demain, il n'y a pas école. Il fait chaud, mais il fait beau. On profite de la plage et de la fraîcheur de l'eau. Certains vont en colonie, plus ou moins loin selon leurs économies. Y a d'autres qui étudient et les cours de mise à niveau pour les moins érudits. Piscine, l'après-midi, le soir, c'est boîte de nuit. On s'éclate au concert et au beach party. Cette année, la tendance, c'est les soirées bombasses. Faut être vulgaire et sexy, avoir de l'audace. Twerk, booty check, raga ou naija. On saura qui est diplômé ou pas dans 9 mois. La paix n'est pas un mot, c'est un comportement. C'est ce que disait Houphouët-Boigny, le sage du continent. Je les entends qui se vantent d'avoir inventé des bombes intelligentes. Je les entends qui se vantent de faire des guerres élégantes. En Libye, en Syrie, la révolution est sanglante. À Gaza, en RCA, y'a que des victimes innocentes. Le monde est sur une bombe, l'explosion est imminente. Mr. Gentleman, what's your point? Instead of the people burden get lighter, you have them a chain and turn them in a sniper. Have them a diaper, things for your life. Your poison is more potent than a viper. People don't make that destroy your cipher. So we have to big up all the freedom fighter who a move brighter and a shine brighter. If you no agree, Mr. Flash up on no lighter. So many bridges them break down. So many monuments of inspiration them take down. Look how far them hate ground. Now they wanna take it to Mars, a place of unknown. So me wonder what's the next round. After the people them just down, but I put them X down. From Senegal back to Cape Town, Babylon I get shaken down. Everybody could a nice everywhere, and everybody should a nice everywhere. Asking me what's the matter, my reply is that everyone wants to live better. Everybody could a nice everywhere, and everybody should a nice everywhere. Everyone wants to live proper. You got the choice, tell me what do you prefer? 488 milliards en 2013, chiffre d'affaires des compagnies de téléphonie sénégalaises. Ce chiffre est en croissance exponentielle. Il y a à boire et à manger dans le Fontel. Ok. Il y a Orange, il y a Tigo, mais aussi Kiren ou Expresso pour appeler ou se connecter. Chacun prétend qu'il a le meilleur réseau. Ils nous harcèlent avec leurs promos. Ils nous arnaquent avec leurs cadeaux. Magique promo, easy c'est d'eau. Il faut 4 plus maintenant pour dire allô. Le manque d'unité est comme une maladie. SMS ou illimité, ils peuvent te faire crédit. Alors donc venez approcher, venez appeler. Ici c'est moins cher pour prendre vos sous. On est là, on est toujours là, on sera toujours là, on est toujours là. Oh oh, venez approcher, venez appeler. Ici c'est moins cher pour prendre vos sous. On est là, on est toujours là, on sera toujours là. Allô? Nous sommes désolés, l'état actuel de votre crédit ne vous permet pas de continuer cet appel. Demande que je dis crédit. Ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un moment l'information sans chichi. Le journal rappé, mais n'oubliez surtout pas de vous abonner sur la chaîne YouTube du journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yi naqari léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yi naqari léppay jëm ci yéen. Aduna bi jaxasoona bëri stress xuloo xeex ger deret xëccoo fi des jooy ëpp ree nit ñi ne ci njàqare daw guddi daw bëccëg meer pa xale klaate ku la ni day tukki nga giiñ ko waaye nag ba tey am na xibaar yu lay siiñ loo mel ni waa ji ñaar fukki at ak juróom-ñeent jàng am ay diplôme denc ne liggéey da koy sonal toog di sommet lonk ci ndeyam ak baayam ni ñoo koy sowee ñu yor ko lekk naan colak fu muy fanaan muy yaataa yumbe dem sax ba naan day takk soxna someur ni moom indi ci kër gi yaay ja ca la jóg plainte la bindi yóbbu tribunal ñu jugé dàq ca biti roñ na ay bagaasam ñàkk fu la tigi
ñu dem ba Canada ree ba coroxaan fii rangi daal lu ne lay defloo xol bu bëgg ndaw si foogoon ni jëkkër ji dafay doxaan dugal ko ci xelam gëm ko dem ba def ko dëgg bés la dem ca aéroport ba tëb miir taxaw ca piste ba ne avion bi waroon dem du naaw ndax jëkkër jàng ci biir te jigéen lay seeti ñëpp wàcc gisu ko mu xam ni def na lu garaaw beneen xibaar doy waar di ñaar ñii bëggoon sëy tey kee jaar ne kii jaar nii ndax waa ji dem na ba ci biir bëggatul dat way gën a jage xamul nu muy def ba raw si bés la yeewu wootee tàgge boppam ci ndaw si koo koy xataraayu di jooy di misère ba mu wootee di jaale lañ ko ne dara amu si ay tappale la woon lépp soog di leer Sénégal Ndakaaru police su jëppal ñenn ñi daal da ngay waaru soxla nañu ku leen lëppal waa ji dafay tox ay kaali ay ati at bëgg a bàyyi mu tëkko am lu ko naqari kat dem commissariat ak gendarme ne nañ ko tëj ndax su xeet mu xeet ji su ko bawul nañ ko dëj waaye ci kanam mu gis ba day giñ na ci yàlla mi ko tiim ne dara amu ca toxut lépp la miin àdduna bi jaxasoona bëri stress xuloo xeex guerre deret xëccoo fi des jooy ëpp ree nit ñi ne ci njàqare Black Lion bës la wax ñu ni mu taree si géeju naataange ñëpp a nekk mag ak raka bés bu nekk nga fi dëkk benn dëkk bi lakka guerre famine terrorisme épidémie Ebola taw bi taw a wàcca gis nga ñëpp a ngi koy jàmbat banta Gaza gis nga ñaata nit lañ fa métit bi du wér fii lépp ñoo ngi wakka ku ne si ñoom di xoolu ba nga fayul say mel na ni bala ñoo taxaw foofu yëpp a nekk do Liberia seen capital zone de quarantaine la ne nañu Ebola la ñu bañ mu la Macky moom bloqué na Guinée bala moo col fële Nigeria ñu jël ay liir di jaay ne nañu complot la ak ay njiitu Togo yal na seen xew nekk si loxo yi leen jël fan la ñu jëmee bu dee ñi ñu war a aar ñooy jël gom shoot ñu kill ñu loolu la naataango bu Bassirou Diomaye fële Amérique nit ñi ñuul ñi ñoo ngi ñaxtu nee nañu protect and serve bi bokkuñu si ndax takk der yi si der bi la ñu xool bu ñu terse man la woon Black Lion from Buzz Moussa Keyti lii laa la indi la si xibaar babele journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer Moussa Xuman Moussa Keyti xibaar yu wóor te clair dem leen abonné wu su dee journal bi neex na ci sunu seen YouTube ndax saison bi jeex na ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair